laaj ba am problème ci faj ak bi xëy si. ndax ndox mi. waaw nu ñuy def. ñeme woo toog. ñu war a toog de. ok kan yat wa dal sa kaw ñun kat danoo newul ci nguur. ñoom moom comme que lu ñu def dara du leen ca fekk. impunité. xam nga boo xoolee suuf yi nga xam ne tey moo indi coow li ca Ndingler. détermination bi baykat ya nekkee. mooy wane ne gis nga ñi nekk fi nii. lu ñu bëgg. waa LD Debout nee nañ. Macky Sall. amul volonté wu xeex maanaam impunité bi nekk ci gestion wu réew mi def lu ne weng ay rapport génn épinglé la. te du mujj fenn. maanaam dafa amul volonté bi daal ni lii dana dakk. maanaam sàcc gi waa këram nekkee. lii ak yorin gu bon geeg yooyu dana dakk. moom moo amul volonté politique bi. dafa mel ni bëggu ko. bis bu ne ma ne état lu mu bëgg mu ne. barki démb lañ fi tëj télé bi. bu leen neexee tey ñu ñëw tëj rajo bi. am nañu ay moyens ak ay textes ak ñoomeen seen ñuy jaar. yéen ñi sax ñu indi tappale yéen ñi ñu indi doole. suñu état africain yi moo ni demee. suuf yi nee nañu amagum nañ benn solution provisoire la ñu wax. waaw di xalaat nawet bi jeex pour mu définitive. xam nga li ma la. waaw maanaam ñi ngi am lu volonté ne dañoo bëgg coow li jeex. ndax détermination bi baykat ya nekkee. altine ñun ñëpp nañ leen dem ca tool ya. buñ fa fekkee gendarme ak vigile fu mu yem neex. maanaam parce que yéen a caa teg seen bakkan. lu ñuy def ñu def ñu ko. lu ñuy def ñu def ñu ko. xam nga waaye pour affaire rapport yi di génn nii bis bu ne. fan la mujj. parce que rapport yi amul kenn ku taxaw fii taañaañal waa ji. bëgg a métti de. dëkk nag il faut muy am ñoo xam ni dañuy alerter am ñoo xam ni ñoom ñoo jiite am ñoo xam ne alaaji dañuy opposé. dañuy opposé am na ñoo xam ne comme genre société civile gi dañuy yëglu. nekk ci yorin gi di yëglu. di wax loo xam ne di alerter. lii di ñëw lii raam ca ñag wala jëm bu fa amee kër du fa gaaw a génn lii ak lii. waxoon nañ leen daaw ne leen attention diggante Tambacounda ak Kédougou. xiif gaa ngi leen di yoot ñu koy teg nag ci xam-xam. di ko teg ci technique. di def ay statistiques yoo xam ne yu fiable. waaw yoo xam ne teguñu ko rek ci ay affaire dama contre waa ji fii dëkk bi xiif ak yi nga nekk ab nihiliste noonu bu doxee nga ne doxul bu doxul nga ne nga taal réew mi. waaye nag ca wet ga war naa am opposition. bu dëgër. oui opposition bu dëgër. xam nga nekk fi alaaji naan ay opposition républicaine opposition civilisée gis nga alaaji opposition. amul civilisé amul républicain parce que réew moom ku fi nekk ku ne man jàpp naa da ngaa ab républicain nga. ku fi hors la loi yet dana daal sa kaw. waaw xanaa. dégg nga. kon 16 millions yëpp mën nañoo jàpp ne ay républicain lañ. xam nga. ndax ñëpp la république bu tënk. merci beaucoup. kon fii amul ay opposition républicaine ak ay un pouvoir républicain yooyu yëpp amu ci ñëpp a républicain. ñëpp la tënk. waaw dégg nga. ñëpp a yaru ñëpp a civilisé. léegi nag ku bëgg a génn cadre civilisé yaru républicain. buur ci boppam moom mooy dal sa kaw. ndax ay charte la réew mi di doxe nation yi ko régir ay charte la ay loi qui règle xam nga. moo tax opposition bu ñu jógee naan la ay da ngaa comme ku naan rek la justice une justice indépendante. l'indépendance de la justice. loolu justice bi ci boppam ñoom ñoo ko war a njëkk a bañ. cette expression là. ku leen ko wax dañoo war a xeex ak yow. est-ce que comprendre nga bu baax. waaw mel na ne dañu naan indépendance su journalistes yi nekk des médias est-ce qu'ils sont indépendants est-ce qu'ils n'ont pas les mains liées dégg nga. pour ñu wax dañuy toog xaar ba ñu jot ndigal doog a wax mais loolu journaliste buñ ko jiin bu ne da ngaa war a xaru ku ñu tënk ku nekk yow da ngaa war a baax da nga war a bay. damm sa xalima dem toog. mais opposition ay républicaine civilisé loolu def ngeen ko ba pare ñun ñëpp ay républicain lañ. une opposition par rapport ak gestion nguur doit être radicale rawatina nag ci yorin goo xam ne alaaji gu bon la. mais devant une gestion boo xamante ni nii sawaay calamiteuse doy waar catastrophique ngay toog fii ñu lay taxé de opposition républicaine ak opposition civilisée
une opposition vraiment je ne sais pas quoi ngay d'accord ak fii réew mi toll nii. laaj liggéey. guddiñ toll nii opposition boo gis mu génnee communiqué alaaji. xamal ne ab kilifa moo dee nga génnee communiqué. laaj liggéey laaj farlu laaj takku. Opposition républicaine. Opposition doit être radicale. ci kanamu nguur gii nga jàkkaarloo. bu defee lu baax sax dafa jarul tagg. xam nga li wax jarul tagg. da ko war a def par force. voilà yow da ngay wut say garde fu taxaw. armé wu jusqu'aux dents entre guillemets. di xaar mu jalgati wala ay rapport génn jalgati ngeen wàccee gars yi nga xam ne ñooy fautif. toog fi ñu toog rek naan ay opposition boo xamante ni dëkk bi. booy fàttaliku ni politique daan doxee. bureau politique bu parti socialiste. chaque mardi. da nga daan woo Abdoulaye Elimane Kane mercredi waaw. jël ko mu nekk loo xam ni maanaam lazim la. léegi parti yi amatuñu ay rencontre bureau politique. hebdo. idéologie day waaj a dem. non amul mais taxaw fii naan mais ay opposition yoo xam ne yow booy xool dëkk bi dafa mel ni waa ji sax ñun gën a neexool yéen. moo tax boo ko Sénégalais yi xamee nag il faut ñuy volonté takku pour jiite seen i collectivité territoriale parce que affaire bi nekkatul ay idéologie politique. waaye man idéologie amal njëriñ sa askan la am vision ci sa diwaan. Lamine Gueye avant présidentielle yi fii lañ doon nekk yow alaaji maa ngi yow chaque jour xam nga laa ko wax. waa ji non seulement day gagné Jogay day gagné mais su bëggee 3e mandat ci mim réew xam nga lan mooy tax du ko def. alaaji moom mu dem ba xam ne moralement ak côté éthique ak ay kàdduy démbam. ak fi réew mi jugee fa réew mi nekkoon ci 3e mandat. mu ne lii daal du yëfu gor naa bàyyi mu sedd mooy tax de. waaye pour une opposition boo xam ne alaaj dafa jàkkaarloog moom. faire face comme opposition bi defoon face ak moom. l'international bi ci dugaloon seen loxo. opposition bi ne woon face ak Abdou Diouf. Ablaye Téye bañ ba. amu fi. déggoo ma de. dégg naa la. dafay newul. te boo waxee léegi ne nga gis am ñenn ñoo xam ne dañ lay mere. non lu ci nekk ak temps la léegi présidentielle yi jeex na grâce ba jeex na. waaw mënoo leen génn présidentielle rek alaaji rek. 6 mois rek nga nekkaat fi alors que yow wax nga sénégalais yi nga ne leen changé leen ñu bañ. mais grâce bi jeex na. mais liggéeyu parti politique loolu du taxaw. non am taxaw bàyyi waa ji moom daal ñii ñuy attaqué yenn saa yi waa kër Sonko yi daal nga ciy gis yenn saa yi ñuy jay ña nga ca suuf sa ña nga ca lii ña nga ca lee mais à part ñooñu fii sa waay yi waxante dëgg opposition boo xam ne waa ji da lay jàpp tey la ci gàggug lem tëj la. éliminer la ay élection kit yii nii Karim jël naan da koy may nguur gi naan ay bëgg Sénégal ak ay nangam man di ma def li may def ba pare gars yi ma naan bëgg réew mi tax may ñëw di la dooleel ak di la jàpp dara laa la du jox. Khalifa Sall barki démb délégation non dëkk bi politique am na man nag alaaj man mënuma politique de man mënuma politique de bu may opposé ak yow moom réew mi yëpp dañu xam loo xew la du ma ñëw. damay opposé wu ba nit ñi xam ne kii àndul ak diw. lay amal. daje ca dëj ba fóonante fii kottante nuyoo daje ci plateau yi xastante ba ne saay alaaji bu ñu génnee. ñoom ñaar ñooy bokk oto. waaw. bis boo bañ nekkee fee ci kër gu mag boo invité woon ñaar. dugalante kaso. dañ naan saay mais bu ñu génnee ci biti ñooy bokk oto bi ndànk di fóonante ba keroog ñuy yegg. di tàppante waa sa waay tey xaw naa laa rey kan moo xaw a rey sa morom te nit ñi leen doon déglu ñu ngi naan mais ñooñu est-ce que bu ñu wàccee duñ xeex. naxaate moo tax nit ñi war a yeewu. waaw yooyu yëpp ci xeetu nax askan bi la rek. moo tax nit ñi war a yeewu. di xeexal diw te ñoom diw ñooñu sa guddi ñoom ñooy toog di gérer. di waxtaan. waaw di lijjanti seen bopp. bu baax. waaw. daal opposition daal la ma ci xam moom day tar. man mooy opposition bi alaaj. kii de dama koy taral ba mu tar de. koy taral ba mu tar. boo may jéem a neexal sax du ma la faal. opposition bu. waa ji moom buñ ko gësamul nii dara moo fi nekkul lu ko war a mën a tere ay texam lay indi ak wax ni cartum réew mi may na ma def 3e mandat gars yi dañuy nekk nii ci rajo yi waxaawa 3e mandat dañ ko fi dara pétrole sul kato rek fenn la dul mujj parce que amu fi dara lu taxaw loo xam ni waa ji loolu da koy gësam amu fi nga foog ne waa Ndengaleer lan moo indi lii nii seen détermination dong la point nguur gi jéem nañoo def médiation boo xam ne ni lu yàlla xam doon mujjul fenn
nguy dafaa jóge gars yi ne ko xoolal waxoo fi dara suñuy suuf